léeboon léppoon amoon na fi daana am ba mu amee yéena fekke yaa wax ñu dégg tey nag dañuy dem ci diwaanu Kajoor seeti way jaloore jooju ñu duppee Masamba Cool Anta borom yetu xaalis wi balaa ñuy wax ci yetu xaalis wi nag faaw rekk ñu wax kan mooy Masamba Cool Anta ñaar ñi ko sekk di Anta Mbaar ak Mbergane Diouf mu nekkoon garmi nag Saama Ndaay doomu buur wuute loolu ak ni noon xamee doomu buur waaye nag mu am ndondeel lu wér di yetu xaalis naam yetu xaalis rafet na waaye taaru yet wa rekk taxut ñuy wax ndax jigéen taaru rekk taxut muy sëy su mane wut waay sowatul ay njëkkeem yàpp ko waaye yetu xaalis woowu tamit tax na ba Masamba Cool kenn yabu ko gàllaajug maa mën goo gis nag defal ñu gis lay bañ naam Masamba Cool yatam wi yàgg na kaa defal ñuy gis waaye daa waroon a fegu ndax utkët lu mu metti metti am jar na ko ndax soo amee fàtte coono ya nga dajoon balaa ngay am waaye am neex na neex goo nga xamante si nii soo si nekkee war ngay fegu ngir boo ñàkkee Masamba Cool lépp lu musaana bëgg rekk yetam wa di ko defal tax jéemul dara ni yàcc ni yasar jéemuta jàng fas ngir nekkub gawar jéemuta tàggat ay cëram ngir nekk ceddo xarekat waaye Masamba Cool li ko yetam wi jota defal daal naw na ko ba tax mu bokk ci ñi tàyyel ndax yetam woo wile ci la duma ay njiitu réew yu bari ku ci mel ni Njawar Juuf ca Siin Combaan Njaay ca Waalo ak buur bu mag boo bile di Tamsiir Biram Waagaan ca Jolof tax nag mu bokk ci way jaloore yi moom Masamba Cool Anta Kajoor way ko naa ko boroom yetu xaalis wi yetu xaalis wa nag dem ba siiw li naan jamono day wëlbatiku naam àdduna day dox doomu aadama di soppeeku am xare bu mag a mag bu nu dëtmal ca diwaanu Mbul waaye bile yoon du doomu réewi nasaraan bu naan Frank Dubois la war a jàmbaar lool li naan yetum noon du lax am ñu xamal nasaraan bi ni ko Masamba Cool daal yetam woow mu yor fileeg mi ngi koy yor amaana doo ko mën a daan benn yoon ci toolu xare nasaraan ak i pexe mu def ko ba am ku ko sàccal yetu Masamba Cool wi kon woor yàgg na fi ba mu ko sàccee nag ñu ni li des ñu jàmbaarloo daanaka bareetul Masamba Cool nemmeeku ni gisatul yetu xaalisam wi waaye góor ca wax ja taxut mu dellu ginnaaw ba nu demee sa toolu xare ba nasaraan bi indaale na yetu xaalis wi waaye baat ya nga xam ni moom la Masamba Cool lan kebatu laata muy sant yet wi ngir mu def jëf ju ni mel nasaraan bi xamu ko ñoo ngay xare ci biir xare bi nag jàmbaari ceddo yi nemmeeku nan ni daal Masamba Cool mi nakate
lim nu nappe woon lépp weesuwul doole yetu xaalisam wi. Masamba Cool ñu gis ni mënul tee dibi. Masamba Cool mënul xëcc ay fit. Masamba Cool daal mi ngi toog di xoore. ñu ngay def lu metti ñi mu àndal. Masamba Cool jaaxle. waaye ginnaaw ba doomu garmi la deretu gore yi dox ci yaramam du dellu ginnaaw. amul pexe waaye ñàkk pexe la. Masamba Cool jéngu di xeex ak nasaraan bi. xeex bi metti loolu. su xelam demee ci daw mu xam ni daal garmi du daw. Masamba Cool nekk ca. waaye ba mu demee nag ba nga xam ni jàmbaarloo bu mujj bi moo ci des mu def ko tëggum ndënd ak sémmañ neex benn nakari benn. Masamba Cool songoog nasaraan bi defi pexe ba jotaat sa yetam wa. waaye lin naan nit lépp loo nga xamante si ni daal sóoraale woon ko nga xam ne buñ koy nettali mën naa ñaaw. Masamba Cool lin naan doomu buur buñ ko dee gis lu bari baa doole yi mën nañ kaa yab. waaye waxuma la baa doole yu gis doomu buur waaye tey li ñépp nemmeeku mooy doomu buur boo nga xamante ni mënul xare. Masamba Cool daal xalaat ci xelam ni gàcce gii daal bu seetaan kenn jóge fii ci toolu xare bi di ko nettali. tax ba mi sant yet wa ngir mu faagaagal ko noonam bile daf cee boole waale boppam ak mbooleem lu mu àndaloon. yet wa nag daa di jëfe ndigal faagaagal ñépp daanu ci toolu xare. soo déggee lu nu mel ma lay jottaliwaat nettali bi dinga ni fu nu ko jëlee. waaye ginnaaw ba yet wi ormaal na nin noon ormaale géwël ci toolu xare tax faatul géwël bii ñu duppee Daam Cokkeer Mbaar nga xam ni moo jur Adraame Yaasin Maar moom milee moonu nettali mboor mi ba nu jot ci ba leen koy nettali tey ci jamonoy jile. ñu lay laaj yow mi doon teewlu soo yoroon yet woowu Masamba Cool yoroon naka ngay doxale ak nuy jëflanteeg doomu aadama yi. waaye rax ci doole di la fàttali ni doole joo nga xamante ni ci ay loxo lay yam doole ju ne sëb dënd da koo ëpp solo. foofu la ko léeb doxe tàbbi àjjana bakkan bu ko njëkk a foon tàbbi géej. foofu la ko léeb doxe tàbbi géej bakkan bu ko njëkk a foon nag tàbbi àjjana.